moo tax barke kenn du ko sàkku ci keneen ku dul yàlla subhanahu wa taala kenn du ko sàkku ci ay garab du ko sàkku ci ay nit comme di ngeen koy dégg leen am ñoo lu ñu koy sàkku ci ay doomi aadama comme ci sufiyanke yi léegi ñoo xamante ni subhanallah seen sëriñ yi bu ñu tiflee sax ñu jël ko boo moytu ñu lekk ko bu ñu jàppoo ndox mi siit ca njàpp la mën nañ ko njëkkante naan ko ngir lan dañoo jàpp ni loolu dafa am barke moo tax dañuy wax ni ma barkeelu mbokk yi barke kenn du ko sàkk ku dul ci borom bi subhanahu wa taala ndax yàlla mooy ki nga xamante ni mooy joxe barke te moo koy def ci ku ko soob comme ni mu ko defee woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne bi yàlla moo ko barkeel moo tax lépp lu bàyyee ko ci moom rek dafa am barke amma gayruhu ci haula fujjar ci sufiyanke yi da ngeen gis léeg-léeg ñoom loolu dañ koy jëfandikoo ci seeni sëriñ moo tax ci xadiis abi waaqid laysi bi ñu génnee di dem Xunayn nee na boobu wa naxnu xudasaau ahdin bi kufr fekk boobu bi ñu jógee ci al kufru yàggut bi ñu duggee ci al islaam ci jamono jooju bi ñuy dem Xunayn nee na walil mushrikiina sidra nee na bokkaalekat yi ñi ngi amoon sidra génnug déem xam ngeen déem garabug déem yaakufuuna indaha dañ fa daan goor te déem googu waaye wa yanuquuna biha aslixatahum dañ fa daan wékk seeni ngànnaay lan moo taxoon ñu fa daan wékk seeni ngànnaay limaada li tabarruk ci noonu ñu ni garab googu ñoom ñu ngi ko tuddee zaatu anwaat biñ leen rombee ñu avancé tuuti nee na fa mararna bi sidra ñu rombaat geneen diir nee na fa qulna ya rasulallah ij'al lana zaata anwaatin kama lahum zaatu anwaat mooy defal ñu déem goo xamante ni dafa am ay wékkukaay ñu mën caa wékk suñuy ngànnaay ñun tamit di ca barkeel ci noonu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni leen daal di kabbar ne allahu akbar innaha sunan daal di leen ni walladi nafsi bi yadihi kama qalat banu israila qultum kama qalat banu israila li musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha mu ni leen maa ngi leen di waatal ci ki nga xamante ni sama bakkan bi ci loxoom la ne te mooy borom bi subhanahu wa taala wax ngeen kàddu koo xamante ni moom la banu israil waxoon muusa ij'al lana lu ñu waxoon waa banu israil lu ñu waxoon muusa ij'al lana ilahan kama lahum aliha kon ñu gis ni albaraka te mooy barke kenn du ko sàkk ku dul ci borom bi subhanahu wa taala kon ki wax bismillahi irrahmani irrahim kooku mi ngi sàkku ci borom bi subhanahu wa taala albaraka naka noonu di sàkku dimbal ci borom bi subhanahu wa taala yàlla dimbali ko moo tax bismillahi irrahmani irrahim bismillahi aljar walmajrur dañuy wax ne mutaalliqun bi maxduuf am na luñ fa xadaf feeñul ci wax ji bañ ko doon taqdir mooy lan bismillahi aqra'u mathalan wala bismillahi akulu wala bismillahi aktubu